mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne xale yi da ngeen di jaay féroce wow bët ñeme bëgg a góor may wax xale bi génn naan waaw non fes sama jëkkër la woon daf ma takkoon abandonné ma faalewu ma gis nga ñun amuñu jotu waxu non fes ñun yàlla dañoo saxali laaf ñuy rëgëj te ay wax sax dañ ko fii tere amuñu jotu kenn ala kam sala na xiraatu sa sabali bref yow nag mi yaa gise yow laay wax bu la kenn déstabiliser ci sa vie danga am éducation de base am dignité ak personnalité te xoola fi nga teg sa tànk boo ko fa teggee ñun fans yi ñoo la fay fekk dóor la ba ngay bëgg a dee bul déglu waxu kenn bu la kenn déstabiliser nekkal ci sa liggéey li ngay woy neex na yaa ngi sañse ba mu rafet bul faale benn waxu noo cengs doy na waar